jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi seetaan ba léegi suñu seen Shamsu TV ak Ëttu Ramli TV tey nag ñu dalal borom xam-xam bu màgg borom xam-xam moo xam ne kenn du ko présenté si Ëttu Ramli xëy na yéen a ngi seetaan si émission bi tey nag dañu amoon moom benn édition spéciale ñu fas yéene waxtaan si wàllu xam-xam Ramli sëriñ bi ñu bàyyi na nuyoog mbokk yi seetaan Ëttu Ramli TV ak Shamsu TV. waaw asalaamaaleykum rahmatullah ñu ngi nuyu waa Shamsu TV. mi nga xamante ne déplacé nañ tey fekk suñu fii. ndeysaan. di nuyu waa groupe Ëttu Ramli ci YouTube bi. waaw ak ci groupe WhatsApp bi. di la nuyoo si sa jëmm bopp. ndeysaan. di nuyu caméraman. waaw caméraman bi Pa Modou. waaw tigi. incha allah bisimilah. waaw sëriñ bi tey ñu bëri tey ñu ngi gis ñu génn si wàllum internet bi di wax si wàllum xam-xam Ramli di wax tey bu bëggoon xam Ramli fan la cosaanoo ak fan la jógee. waa Ramli cosaan bi ci yonent yàlla Idris la. foofu mooy fondement Ramli. waaw. moom la yàlla joxoon Ramli. Ramli moom mooy xam-xam bu njëkk ci kaw suuf. jamono yonent yàlla Idris. waaw. ci lañ doon àtte. ci lañ doon seet lu réer. ci lañ bëggoon doon xam lu nëbbu. waaye ci lañ doon xam it lu feeñ. moom Idrissa alayhi salaam. ba ci attee tribunal gi ñu attee. loolu yëpp jamono Idrissa la sosoo. Ramli ko jàngale. ba ci wàllum nu ñu lalee nguur. nu ñu sampee nguur. wàllum débat assemblée nationale. loolu yëpp Ramli moo ko samp. te loolu yëpp a ngi ci biir Ramli. buñ ci demee. dinañ ci mën a yaatal lu bëree bëri. ndeysaan. ci li Ramli wax ci wàllu évaluation ak leneen ak leneen. waaw mais tey ñu bëri dañu gis tomb yi rek tomb yi di génn. tey tomb yi tamit ñu gis ay 16 buntu la ngeen di génne. tey Ramli lu waral léegi mu nekk ay 16 buntu. waa Ramli nag am na tamit gis naa tamit am ñuy seet dañuy seet benn seet jël benn doom génnee di la wax. waaw dañoo xamul. waaw ñoom dañoo xamul Ramli. est-ce que seet boobu tam wér na. waaw man naam mu wér waaye xamuñu. xamuñu bu dee Ramli lañ ko defee. waaw biir Ramli mënta wér. waaw fekk jaaraloo ko ci yoon gu jub ko. waaw. yaa ngi dégg. waaw. sa xam-xam Ramli. mënta wér. fekk jaaralewuloo ko. ci yoon gu jug. waaw yoon gu jug gi. yoon gu jug bi mooy Ramli fukki doom la ak juróom-benn. waaw. fukki doom ak juróom-benn googu na ñoom dañoo am 200 kër. waaw. ak juróom fukki kër. waaw ak juróom-benn kër. loolu yëpp si Ramli la. ci Ramli. yaa ngi dégg. kon mënoo wax lu leer. wala wax lu nga xam ne yow xam nga ne sa conscience xam na ne. waaw li nga wane ci ragal yàlla nga ko waxee. te wàccoo Ramli bi. waaw xam lim la jox. kon benn buntu boo ko gis mu ko def. xamal ne xamul Ramli. mais bëggut a bàyyi. ndeysaan. waaw loolu rek la. loolu moom leer na. waaye sëriñ bi tey ñu yaatal. te Ramli tey maa ngi gis si tableau bi yaa ngi bindi doom bi mooy lii doom bi mooy lii doom bi mooy lii. est-ce que doom bu ne mën nañ xam la mooy taxawaayam seet bi. waaw Ramli. waaw. lu ko dala nii jàmfa almaami ba ci Moussa. waaw. jàmfa almaami dina jàngale bakkan. waaw. Adama dina jàngale worsek. waaw. ci tënk bu gàtt. waaw. Maliju dina jàngale kër ndey. waaw. jitigaale ba dina jàngale kër bay. waaw. Ibrahima Taligi dina jàngale dëkkandoo. waaw dëkkandoo. Insa dina jàngale jooy. wala feebar. waaw. Lomara dina jàngale sëy. waaw sëy. Alma Kursi dina jàngale ñàkk wala dee. waaw. Allahu taala dina jàngale tukki. Masa Solomane. dina jàngal ku amul ndaw. waaw. Lomara. waaw kii Badra Ali dina jàngale yaakaar. jugumu koro. numu koro. dina jàngale noon. Siro Laasana. Laasana. dina jàngale melokaanu kër. nam fa la tontu gi. dina jàngale échec. keneen Mor Sumana. dina jàngale atte ak mbégte. waaye Moussa dina jàngale atte ak jeexitalu mbir. dëgg la. lii mooy fukki kër ak juróom benn yi. waaw
bu dee na ñaari téeméer kër yi ak juróom fukk ak juróom benn loolu itam mbiram wuute na ak lii ak lii ma la wax ni te loolu yëpp dañ ci seet waaw dañ ci seet loolu moom su ma ko waxee nii dana jaaxal ku ko xamul waaw dana jaaxal man dana jaaxal na waaw groupe Ëtt Ramli moom bu dee ñoom la waaw jaaxalu leen parce que xam nañ ko mooy 256 kër waaw te Ramli man su ma la seetaloon ci Ramli waaw wax la waaw ma jox la photo seet bi wala jox la sa këyitu seet waaw ngay xool nga dem ci Mamoudou soo demee boo ko tegale seet bi benn wax ji la war a wax waaye bu waxee lu wuuteeg li ma la wax rek waaw kon ñun ñaar am na ko xamul dëgg la yaa ngi dégg kon loolu yëpp am na ci Ramli baax a baax groupe Ëtt Ramli waaw maa ngi fàttali benn jour dafa am ku ne ci groupe bi dafa defoon benn seet waaw ndege daf ko envoyé woon Mouhamed Fallou Baye waaw Mouhamed Fallou Baye wax ak moom li mu wax ak moom waaw xaw ma wax jee ko doyut wala dafa bëggoon lu gën a leer loolu waaw wala dafa bëggoon man moo ko ci leneen waaw mu jël photo bi yónnee ma ko ma ne bàyyi bii laa bëgg nga dimbali ma ci ma xool ko wax ko mu ne pourtant Mouhamed Fallou Baye nii la ma ko waxee ma ne ko léegi yow naka la nga mën a dem ci Mouhamed Fallou Baye mu wax la waaw nga ñëw ci man yi ma wax la waaw ma ne ko loolu du yoon dëgg la mu ne pourtant li nga ma wax nii moom it loolu la mu wax teg loolu la ko wax teg mu ne lii seen différence bi mooy bi nga ne na waa ji taxaw ci wàllum ñaan yàlla waaw su ko defee mbiram dina sotti waaw waaye moom Fallou Baye waxuma loolu ma ne ko lum la wax mu ne foofu moom yeggul foofu ak man dëgg la ma ne ko da nga ko laaj solution man nag dama laaj solution waaw ma ne ko mbir mi nii la dëgg la ma ne ko soo ko jëloon ne envoyé keneen ku bokk ku nga xamante ne maîtriser na Ramli li ma la wax nii moom la kooku di wax kon bu la kenn waxee rek gëmal te nga bàyyi waaw loolu mooy Ramli ndeysaan loolu leer na mais ma chérie mi maa ngi dégg ne wax groupe Ëtt Ramli tey groupe bi ku may seetaan ñu bëri ñu ngi ci bëgg bokk tey ku bëgg su groupe Ëtt Ramli bi nan lay def waaw dafay woote ci numéro WhatsApp bi waaw su bu ñu wooyee bu ñu envoyé message ci WhatsApp bi ñu tontu ko waaw bu ñu envoyé message bu dee dañ koy yeex a tontu nañu oo appel normal dinañ jot waaye WhatsApp moom bu ci wootee mën naa mu jot ma mën naa bañ maa jot waaw parce que man sama WhatsApp dama ko réglé anam bu nga xam du sonné parce que dafay bëri appel ba ëpp dama ko réglé anam bu nga xamante ne mën na nekk di sonné mais doo dégg sonnerie parce que mais appel yi am na nu muy bëri doo liggéey groupe bi yow da nga ko créé pour maanaam jàngale kese waaye jàngale Ramli kon groupe bi est-ce que ku ne rek mën na see bokk waaw ku bëgg a jàng ku bëgg a jàng laa ku bëgg a jàng rek mën na see nekk mën na cee moo xam soit mu jàng alxuraan ba pare wala mën na bañ jàng dara sa jàng man jàngal naa ñu nga xamante ne Ramli waaw ñu ngi si jomalaate waaw jànguñu français waaw jànguñu arabe waaw jànguñu anglais waaw jànguñu espagnol waaw jànguñu portugais waaw jànguñu dara waaw jàng yi waaw boo bindi seen tur yóbbu ko droite xamuñu soo ko bindi yóbbu gauche xamuñu te ñoom ñoo ngi maîtriser maanaam baax a baax waaw sëñ bi loolu yéen waa léegi tey xam-xamu Ramli nit lan la si mën a def Ramli dinaa la ci wax li ci gën a ndaw rek waaw ci Ramli lu ci nit mën a def waaw mooy sànni nit kot déet si biir Ramli bi waaw Ramli si boppam te doo jox nit ki gàllaaj doo ko jox dara comme tey nga bëgg a sànni nit kot Ramli moo ci gën a gaaw da nga koy sànni noonu waaw sëñ bi loolu yéeme na de waaw Ramli moo ci gën a gaaw Ramli mën nañ sànni kot wallahi li si laa ilaaha illaa huwa Ramli moo gën a gaaw kottu doomi aadama waaw moo ci gën a gaaw ndeysaan Ramli te moo gën a gaaw ci feebarloo nit Ramli moo gën a gaaw tas say jàmbur tas donte tas say baaxut déet waa sëñ Ramli moo gën a gaaw ci déddale déet sëñ bi moom tas bi moom nan lay demee tas bi loolu yow Ramli daf koy def waaw loolu moom fa ñu yaatal si benn 2 minutes rek waaw Ramli nan la mën a tasee sëy loolu nag du waxu waaw xam naa du wax écran mais nit ñi mosal tuuti rek pour ñu comprendre ñu seetaan xam nga lu bon doo ko jàngale publiquement ñëpp di waaw mais xam nga olof Njaay nee na nit ki boo toogee koo xam ne nii ñëpp si moom la ñuy ballee day baax muy maanaam ñuy leeral tey li nga wax noonu dafa am solo tey Ramli nan la mën a tasee sëy dañ loolu am loo xam dañ koy côté mais képp ku bëgg inscrire rek bëgg a jàng xam-xam Ramli numéro cabinet Cheikh Moussa Keita moo ngi noonu numéro moo nekk 76 667 19 05 daara ji nag ibbil nañ ko ku ne yow yaa xam daal daara groupe bi daal xam lu ñu bëgg boo inscrire jàng boo wooyee Cheikh Moussa dana la teg si yoon wax la nooy def ba bokk si groupe bi sëriñ bi
waa xam nga ramli bi. ndeysaan. allahu akbar. dëgg la. maa ngi fàttali benn année. booba maa ngi bene. waaw bene. benn sénégalais bu nekkoon foofu. mu ñëw ma xool yaram bi. ñëwutoon ci man. si keneen la ñëwoon mu ñëw ma xool yaram bi di xool yaram waaj. ma ñëw jege ko. wax ak moom. nu mu ma tontee. man kanaa yow waa Sénégal nga. waaw ma làkk wax man kanaa yow waa Sénégal nga. mu ne noo ko xamee. ma ne ni nga ma tontee ci làkk bi déggoo ko bu baax. ak ni nga waxee noonu la sénégalais di wax. mu ne yow sénégalais nga man ko ban sénégalais mu ne fan ci Sénégal ma wax ko. après nag ñu waxtaan. ñu waxtaanee. mu ne moom yaramam bi moo ko fi indi man ko maa ngi gis yaram bi. mu ne amul fu ma demul nag ci àdduna ki mu ne nee nañ dañ maa porte. te mënta dëñ daal. mënta dëñ waaw. ma xool man ko waaw korte bi ñu la def bokkut ak korte yele yi nga xamante ne bal la. mais bii korte la ba nga xamante ne ramli lañ ko tëggee. man ko waaye nag amul problème seeta kilifa gi ba pare. mu ne jox ma sa numéro ma jox ko sama numéro. mu dem si kilifa mu dem si kilifa gi xool yaram bi seet mu ne korte laa gis. mu ooma ne naa ñoom bu ma ñëwee mën a man kii dama ko xool ne korte laa gis. mais man dama bëgg a xam ban qualité korte la ma expliqué ko. lañ ko def waaw. mu ne waaw noo ko xamee man ko deru yaram bi nu mu bindoo. damaa xool jëmm ji rek. xam ban qualité korte lañ ko doon. waaw moo tax Sénégal ñuy waxtaan korte fii di wax ne am naa korte am naa na nga. waaw amuñ dara. xamuñ dara. waxuma la xamuñ dara. waaw amuñ dara. waaw amuñ dara. yaa ngi dégg. waaw amuñu korte. waaw. ndax man déglu naa benn waaye benn jour ci télé bi. waaw mu ne moom mu ngi yore korte bu nga xam ne ku mu buggut mu fanaan du fanaan. du fanaan. ma jël numéro woo ko téléphone ma ne ko yow nee nga am nga korte bu nga xamante ne koo buggut mu fanaan du fanaan. waaw léegi d'accord nga mën a ñu sànnante korte ku njëkk a dee. waaw. sama tur nangam la sama sant nanga mën a loolu naka la ma mën a wóore ne loolu mooy sa tur loolu mooy sa sant ma ne ko yow nag jëru nga may jox sa tur ak sa sant man yow laa amal affaire man xam naa la rek. yaay dégg. waaw ma ne ko su la neexee jëlal wéef léegi 100 francs rek. wala juróomi dërëm wala ñaar dërëm envoyé ma ko wéef ci numéro bi. waaw da nga jot sama tur. dëgg waaw ak sama sant dëgg. waaw. ma ne ko suba ñu essayé ma ne non xam nga émission buñ ci nekkee dañuy yaram bi tànn da koy wax. ma ne ko nag bu leen di waxtaanee am ngeen korte te amu leen ko. waaw soo ko waxee ko nga xamante ne. moom it dafa la bëgg a testé dafa lay dóor korte rek. waaw. kon da nga mën a aar sa bopp wala mënoo aar sa bopp mënut a aar sa bopp moo xam ne waxoo dëgg. waaw dëgg la. comprendre nga. korte lu garaaw la. waaw. xam-xam bu doy waar la. waaye korte am na ci ay qualité korte yi nga xam ne fooyekaay la. waaw. gars yi dañ koy fooye waante. waaw di ko yare xale. comprendre nga. waaw incha allah. ah sëñ bi loolu leer na ba léegi tey si xam-xam ramli. est-ce que tey ramli tey maanaam góor di sàkku jigéen bëgg ko takk. bëgg nekk soxna est-ce que loolu tamit am na solution si ramli. bu baax ramli. maanaam comme wàllum nopp. bu baax ramli. waaw wax naa la sànq day def dëdd la luy def dëdd la day def nopp. waaw. comprendre nga. waaw luy feebarloo nit day dina faj nit. luy korte nit dafay dindi korte. waaw. comprendre nga. comprendre naa bu baax. luy tëj wërsëg dafay ubbi wërsëg. déet waaw si léegi si boobu la laa bëgg ñëw ñu yaatale. waaw comme tey yow boo seetalee nit ki ba nit ki xam ne ki xam ay jafe-jafem nit ki tëju. tey yow da nga koy bindal ay saafara jox ko mu sangu wala yow si biir ramli bi la ngay maanaam la ngay ibbi ay affaire am. waaw tey man bu dee tey damay dimbale ku ma xamut. waaw. ma xam ne kii dafa gëm téere. waaw dama lay jox téere. waaw. ma xam ne kii dafa gëm saafara. waaw dama lay jox saafara. waaw. waaye ku ma min dëgg yi tamit. man mën naa régler sa situation ci ramli. waaw du ma la jox téere. du ma la jox saafara. waaw. loolu yëpp ci luñ koy tënk. si ubbi ramli bi. ak tëju ramli bi. lañ koy sukkandikoo. kon ramli dafa am ibbi ak tëj ak tëj. léegi loolu noonu ci ubbi ak tëj boobu. loolu la maa nga doog dégg tey. waaw ci longue distance. mën ngaa defar mbiru nit ki. sang yaramam. toppatoo yaramam. ba li néew ci yaram ci jafe-jafe mu deñ. booba gisoo ko gisu la yónneewu ko yónneewu la. te lépp si ramli la nga koy def. bu baax a baax. ramli mun na fekk fu mu nit fu mu toog mu sangu ko. ba mu set waaw mën na nekk.
loolu mayel mu ram ah mbokk yi yéen ñi seetaan seen bi nag Shamsu TV yàgg naa dalal yàlla yàgg naa dalal nag borom xam-xam bu ne waaye émission mel ni ma manqué doo am musuma xam ram la ñëw fekk fu nga toog maanaam sangu ndax sangu dafa métti kon boo amee maanaam sëriñ boo xam ne da lay fekk fu nga toog mu raxas sa yaram moom set ah sëriñ bi loolu yombul kon Cheikh mu cabinet Cheikh Moussa Keita moo ngi noonu yow mi bëgg seet bu leer yow mi bëgg a jàng xam-xam ram li lan mooy ram li doomi ram li lan mooy daw sëriñ baa ngi noonu amul rëy nag képp ku bëgg a jàng rek numéro baa ngi noonu boo ko wooyee rek maanaam sëriñ bi dana waxtaan yow waaye sëriñ bi est-ce que ram li tey nit mun na si def gàllaaj waaw man ram li dama ci defar gàllaaj kër waaw gàllaaju kër waaw ram li kuy daanu rab waaw mën naa ko ci defal gàllaaj waaw ku bopp bi métti di sonal waaw mën naa ci defar gàllaaj waaw ku problème bët di sonal mën naa ci defar gàllaaj waaw ku estomac sonal waaw dañ ci defar ci gàllaaj ram li waaw loolu xale yëpp xam nañ ko safar waaw ku am problème mu bëñ dañ ci defar ci ay gàllaaj ram li bëñ pour lu koy faj waaw loolu yëpp dañ koy def ci ram li waaye ñii yëpp xam nañ ko waaw ñoom ñëpp xam nañ ndeysaan parce que léeg-léeg nit woo ma ne ma nangam ne ma ne ko boole naa la diw demal ci moom wala ñoom ñu gis ku ñëw ne leen nangam ma ne ko defal nangam jox ko te taf la ay bëñ bi métti ay bët bi métti waaw si taf nga taxali koog moom ah ilaha illallah waaw loolu mooy ram li macha allah mbokk yi loolu leer na kon yow mi bëgg seet bu leer yow mi nekk bitim réew moom boo fa nekkee yaakaar naa numéro bi da ngay def 00 221 76 667 19 05 boo ko wooyee da nga jot Cheikh Moussa Keita mu orienté la wax lu nay def ba say mbir sotti ndax tamit ku ko mën ak ku koy jëm bokkuñ xëy na tey lu may waxtaane li xaw ma ko man ram li damaa fa woon 16 buntu la rek waaye xa nekk ram li 256 buntu la xëy na loolu boo gisee boo jëlee Cheikh Moussa Keita numéro mu woo ko moom dana la gën a yaatala si maanaam si xeetu ram li sëriñ bi tey ram li lan la mën a def si doomu aadama ram li lu mën a def ci doomu aadama am na liñ ci wax léegi nii ram li mën na yokk nit ki sa ragal yàlla waaw mën na yokk nit sa gëm yàlla mën na yokk sa jub mën na yokk sa jubal naka lay defee loolu ram li boo koy def bëggul ngay njaaloo waaw ram li boo koy def bëggul ngay lekk riba waaw ram li boo koy def mbokk yi déglu leen li sëriñ bi di wax waaw dafay bëgg nga set waaw ram li boo koy def dafay bëgg nga jub di jubal waaw kon bu dee da ngaa bàyyi lekk riba bàyyi njaaloo bàyyi fen xanaa ragal yàlla ngo waaw ragal yàlla pire ngi yaa ngi dégg waaw parce que ku nga xam ne fen ak lekk riba njaaloo yu liggéeyam yow ragalu ko yàlla dëgg la comprendre nga kon loolu ram li daf la koy tere waaw ram li dafa lay proposer ngay set boo koy def na ngay set waaw ram li daf la koy proposer moo tax li mën a def ci doomi aadama bëri na waaw mais loolu lañu leen ci mën a leeral insha allah kon tey si wàllum ram li comme tey ñi maanaam ñu jàpp nit caabi féete ko ginnaaw ba léegi lu ram li mën na ko génne wala mën na ko génne waaw démb rek yaakaar naa am na kuñ ma woo ku ma woo sa kanam waaw ba ma ko xoolalee waaw bañ a lekk xalalam yaakaar na sa kanam la sama kanam la lu fekkee ma wax ko dëgg waaw lu nga xam day tàkk de du fay waaw te pourtant sëriñ la dëgg la yaa ngi dégg dëgg la ba ma ooyee jox ma tur waa ji yónni ma suma xaalis seet ma seet ko ma ne ko ki nga bëgg a dimbali mënta génn dëgg la te moom encaissé na xaalis xamal leen dafay dana génn waaw génn gu gaaw ba jox leen ay délai ma ne ko mënta génn waaw li tax mënta génn amugul benn possibilité fu mu mën a génnee waaw yaakaar bu ma ko sa kanam la dëgg la loolu fekkee mu ne daf may yónni xaalis pour ma def nanga ma ne ko bu ma yónni waaw loolu moom fekkee naa ko moom waaw man du ma lekkal nit lu nga xamante ne ëllëg bu ñu dajee nga ne fenn kat a ngi dëgg la yaa ngi dégg comme yow engagé nga yow xam nga li nga wax du dëgg gérer leen ko rek dëgg la waaw dëgg la kon ram li lu mën a def ci demee noonu bëri na waaye boo ko seetee ba pare ba gis na mën na génn yow su la neexee nga bañ ko yónni saafara doo ko yónni saafara doo ko jox téere doo ko jox sunguf defal li ngay def fi nga toog kon fu nga toog ci biir ram mën a def na nga def nit ki génn waaw bu baax sëriñ bi ñu ñëw ba léegi loo xam ne tey borom kër yi bëri ñoo ngi am problème bi xamul fi ñu koy jooyee mais wàllu impuissance sexuelle xam nga tamit loolu tey góor ñu bëri am nañ problème si jigéen ñaa ngi buub seen bagage yi dem mais boo laaj luñ jotee duñ la ko wax waaye da ngay xam ne lépp rek maanaam wàllum néew kàttan est-ce que tamit loolu ba léegi saafara am na si wàllum ramli bi waaw ñun dañ ci defar ay saafara xeetu saafara yi nga xamante ne ci ram jaarale ko ci ramli wala ci leneen waaw jox ko ay nit waaw
nga naan ko ci bés bi. waaw yéeg sa bopp ci bés bi. waaw def li nga war a def ci bés bi. déet da ngay naan ci bés bi. waaw yéeg sa bopp ci bés bi. waaw def li ngay def ci bés bi. waaw ci benn fan góor. waaw def li nga bëgg a def ci bés bi soxna si kontaan ci bés bi ah. mbokk yi yéen ñu seetaan Shamsu TV xanaa yéen a ngi bëgg dégg émission boobu de. man na ñu ma dégg ñëpp ay 1 mois la ñu maye. ay traitement 15 jours. ay traitement man du ma la jël du ma jëlee kenn traitement. li ma lay jox. waaw yow boo ko jëlee ci bés bi nga gis effet ci bés bi. moom suba si la koy naan. xam nga bu njëkk. moom nu mu koy naanee suba si la koy naan. heure bu ko neex rek. bu ko neexee mu naan mu fanaan. waaw naanu fudd la tudd. xam nga bu njëkk. waaw. man daanuma fayeku kenn. waaw. dama la doon jox ne la demal nga yóbbu. waaw. nga def nangam ak nangam ak nangam. waaw. boo demee ba sa soxla faju. waaw nga ñëw fay. waaw. léegi nag da ngay jox nit. mu yóbbu. waaw. su yóbbee. mu def ko oola téléphone gërëm la. booba nga koy gëj a gis. loolu baaxul. wala bu amatee problème nga koy gisaat. loolu baaxul. moo tax léegi nag ku ko bëgg a jëlee fii. da nga koy jëlee ci lu leer da ngay fay door ko yóbbu. waaw. wala impuissance sexuelle. waaw mbokk yi. kon li ma wax noonu ñi ma xam. waaw ñu bare ci ñi ma xam. soo demee ci ñoom. na ko Baye Moussa moom. est-ce que daan na fayeku. daf la daan wax ne déedéet daan na fayeku. dëgg la doon bàyyi ba nga gis. waaw résultat léegi tamit sax dama la wax nit ki ne ko demal nga sa soxla bu fajo nga xool sa doole attan nga def. waaw na joxe ko. waaw loolu moom leer na loolu moom jeex na. ndeysaan kon mbokk yi yow mi nekk bitim réew na am problème impuissance sexuelle rek numéro Cheikh Moussa Keita mooy noonu boo ko woowee rek xëy na dana faj sa xaat yow mi nekk si biir réew mi tamit nee na am problème impuissance sexuelle rek maanaam ba léegi rek cabinet Cheikh Moussa Keita da koy faj amul benn jàngoro boo xam ne jaaxal na la rek boo woowee Cheikh Moussa Keita maam doon la si dimbale bu baax waaye sëriñ bi tey ñi ñëw si gone yoo xam ne ñoo ngi dem si gaal yi ñii ngi dem ay micro-goire est-ce que loolu ram ni tey man ma woo la ne sëriñ bi damaa déposé maanaam visa bëgg a dem Canada wala États-Unis est-ce que loolu tamit pexe am na si. waaw boo xoolee mosoon nañ def benn darsu fan yële passé. waaw benn waaye bu ma santoon pour ma seetal ko. ne dafa déposé visa. ba ma ko seetal ma ne ko bi nga déposé visa bi léegi ay weer la munum waaw loolu de dëgg la. ma ne ko doo si jot. waa ji mer. ma ne lu tax ma ko wax ne ko doo si jot. ma ne ko mais doo ci jot. dangaa bëgg mën na la dañ ci jot booba doo ci jot. waaw. waaw loolu du ma la ko wax. mu toog mu mer ma ci coupé téléphone am. ma def vidéo ci seetam. dugal ko jël lien bi yónnee ko. vidéo bi 2 parties la première partie ak deuxième partie. première partie bi ma yónnee ko deuxième partie ma bàyyi ko ci groupe bi. waa groupe bi jàng ci. waaw. bu mu ko seetaanee. affaire bi jaaxal ko. mu toog ba ci nawet booba ñi ngi waaj a bay sama dugub bi. waaw. mu ooma téléphone. ba ma wooyee téléphone. mu ne ma mën nga seetaloon jamono yàlla ci visa ba nga ne ma duma ko jot. ma ne ko waa na xam daa génn mu ne ma génn na waaye jotuma. man ko waxoon naa la ko doo ci jot. dëgg la kon jaru nga ci def sa yaakaar di sonn doo ci jot. mu am keneen ku nga xamante ne ñeneen ay nit. waaw. loolu ñu bari mën nañ la ko waa fii ci groupe Ëttam fii ci kër gi ak ñi ma jege ak ñeneen pour bokkul. waaw ci biir kër gi fii. waaw. ñu ooma ne woon ñun dañoo bëgg a tukki jaaree ko ci gaal yi man la du ngeen dem. ba ma seede ma ne du ngeen dem. ñu forcé dem fay seen xaalis ba léegi génne ko Sénégal. am ñu nga xamante ne ñoom dañ doon dem mën na leen gaal gi du mën a yegg. ñu dëgër bopp dem gaal ga këpp. te benn bu ne. man su ma ci wax ne gaal ba du dem. wala nit ooma bëgg a forcé ne moom dafay dem. ay diw wax na ma ne baax na diw wax na ma ne yoon bi baax na. ci saa si seet boobu man dama ci def vidéo. dugal ko ci groupe bi wala dugal ko ci YouTube bi. YouTube bi waaw. won nit ñi ne gaal sangam war na dem. man wax naa ne bu mu dem. waaw dëgg la. yaa ngi dégg. waaw te bu demee li ma lay wax ak moom la ñuy mujjee gis. waaw mais ba léegi rek loolu solution amul comme tey man ni toog bëgg a dem micro-goire wala mu bëgg a dem France man la sëriñ bi damaa bëgg a dem. waaw léegi solution am na ci solution bi mooy. waaw su mënta nekk. man dama lay wax ne mënta nekk nga dem toog. waaw. waaye wax ne am xaaral ma jox la 50 000 nga ñaanal ma. waaye ma jox la juróomi junni nga ñaanal ma. man dama leen ne déedéet lii ñaan mënu ci dara.
comprendre nga. soo forcé na non defal ñaan defal ñaan. waaw man dinaa jël ñaan. waaw. te su boobaa promettre ma la dara te gëm naa ne doo ko am. waaw. lu mënta nekk moom mënta nekk. parce que teel naa la wax. waaw loolu mooy sëriñ. waaye tey man mi nekk si biir réew mi. di liggéey samay mbir taxaw. maanaam awma dara lu ma yaakaar mu tas. est-ce que tey loolu Ramli mën na ma ibbil ay buntu ba lu ma laal mu sotti. waaw loolu mën na nekk. waaw. loolu mën na nekk. ak ku ko bëgg na lay def. waaw loolu mën na nekk. ndaxte Ramli. ku toog fii. waaw loo liggéey. doo si gis sa bopp wala mënoo fexe ba am dara. waaw Ramli am na solution yi nga xamante ne boo ko defee. say mbir dina dox. say mbir dina yëngatu. da nga gis sa bopp ci sa liggéey. te tiggatu toj. waaw. bu baax a baax. ah loolu leer na kon tey yéen ñi seetaan ëttu Ramli TV ak Shamsu TV Baye Moussa Keita lañ dalaloon tey di waxtaan moo si xam-xam xëy na tey chaque jour rek chaque semaine bu soobee yàlla dañ indi numéro bees xëy na tey lii moo nekkoon suñ premier numéro kon sëriñ bi ban kàddu la ngay tàggoo rek mu nekkul tàggoo. li may tàggatoo mooy. nañ gën a jàng. uti xam-xam. waaw uti ko ci utin gu jub. te uti xam-xam ci source ka. waaye bu ñu uti xam-xam ci diw daf maa neex rek. dem ngeen di photocopie wante rek di dem. loolu du xam-xam. dëgg la te ñu bàyyi jël xam-xam yi ay secret ñi jël di ko dugal ay TikTok ak Facebook ak YouTube. waaw loolu bëri na si. yooyu ay caaxaan la rek. dëgg la ngay dégg. koo gis muy jël ay secret di ko do ay TikTok ak YouTube. bul laajte xamul dara. dëgg la lii man maa la ko wax. dëgg la asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi loolu leer na cabinet Cheikh Moussa Keita moom lañ ñëwoon dal émission yow yaa xam da nga am hémorroïde da ngaa amee maanaam feebar bu la jaaxal. mooy xam wàllu diabète maanaam wàllu impuissance sexuelle yow mi bëgg a voyager yow mi bëgg a tukki maanaam yow mi bëgg a neexal sa sëy tamit ba léegi rek yow mi bëgg a am tubaab jaaxal la bëgg ko nopp cabinet Cheikh Moussa moo ngi noonu boo ko wooyee rek yow mi nekk Europe wala yow mi nekk États-Unis rek dafal 00 221 76 627 667 19 05 yow mi nekk si biir réew mi nag jaru nay def 00 221 defal 76 rek 667 19 05 kon mbokk yi jërë ngeen jëf ba si deuxième numéro bi.